ñaan bi ma lay jox képp kuy dugg ci oto wax ko insha allahu rabbi di nga wàccaat ak jàmm. ñoo ngi jëm ci màggalug Tuuba ñëpp àndandoo di jëm ci benn barab tëli bi dina xat lool waaye nag tëli bi lu mu xat-xat xol yi su yaatoo rek insha allahu rabbi ñëpp dinañ dem ci jàmm. ndax léeg-léeg sax dañuy wax tëli bi xatut xol yi ñoo xat kon xol yi suñu yaatoo ñëpp yéenante jàmm te xam ne ñu ñëpp ñoo bokkandoo lu ñu bëgg muy ngërëm àndandoo fu ñu jëm dinañu yaatal suñuy xol. chauffeur yi ngeen bàyyi loolu xel bu baax te xam ne nit ku nekk sa wërsëg rek te itam daw nànk dal nànk mun a yegg fi nga jëm ci jàmm insha allah rabbi ñoo ngi leen koy ñaan. waaye ñaan bi képp koo xam ne wax nga ko ñetti yoon ci kàttanu yàlla suñu boroom dina la dimbali ba nga yegg fa nga jëm ak jàmm ak salaam insha allah. soo duggee ci oto bi balaa oto bi di départ waxal lii ma lay bëgg a wax waxal bismillahi karratayni bismillahi karratayni bismillahi karratayni ñetti yoon nga koy wax ëfraay sa kanam insha allahu rabbi da nga yegg jàmm ak salaam. maa ngi ñaan vidéo bi ngir yàlla ngeen dimbali ma partager ko ñëpp mun see jot ngir ñëpp mun koo def ndax jamono ji jamonoy màggal lañu te ñëppay àndandoo di dem kon partager leen ma ko ñëpp mun see jot maa ngi leen koy yalwaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa shukran. may ma une minute ma jox la aaya bu lay defaral sa dund. aaya alquran bii ma lay jox man gëm naa ne moo defar sama dund wallahi alazim te gëm naa ne sama dund du yàqooti ilaa yawmi diin ndax aaya bii maa ngi koy jëfandikoo ba tey te bàyyeeguma ko te bët bu set maa ngi gis ak yokkute ak xéewal gu yaatu goo xam ne maa ngi koy am alhamdulilah. moo tax ma yéene leen ko yéen ñëpp ngeen di am xéewal te lii ma leen di wax ku ci jàpp diggante bu gàtt di nga commencé di gis mbir mi te loo koy gën di jàpp lu muy gën di sax te xéewal di gën di sax lu doy waar la. muy ayatul kursi yu sag guddi bala ngaa tëdd lu mu metti metti toogal ci sa sijaada nga jaayante ko jàng ayatul kursi yi 70 fois muy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iذnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa huwa al-'aliyyul 'azim. nga jàng ko 70 fois mooy nii ma ko waxee nii. soo ko mokkalul jaayante ko nga dem fexe ut ku la ko jàngal nga mokkal ko jar na ko ndax dalay defalal sa dund ci àdduna te doo deewee dem àjjana. 70 fois nga koy def sa guddi bala ngaa tëdd nga jàppoo ko diggante bu gàtt weer laa la may wallahi lazim di nga xam ne yow mii li nga nekkoon ak li nga nekk jamono jii du benn. say xéewal dina yokk say mbir dina yokk te di nga leer naññi rafet ku la gis xam ne yow mii nit ku sell nga. loolu lu ci topp dee dem àjjana kon jàppal leen ma aaya bi 70 fois sa guddi nga jëfandikoo ko nga xool. maa ngi ñaan nag képp ku ko jëfandikoo na nga ñaanal Cheikh Tidiane Niang daara fajtal ndax ci moom laa ko jëlee woon di ko def ba gis ci résultat bu leer nañ ñëwaat joxaan leen ko kon maa ngi ñaan képp ku ko jëfandikoo na nga ko ñaanal te suñu borom defal la ci barke. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa shukr.